tey dañuy sant yàlla bu baax nag ci bés bu màgg bi ci Sikilo vraiment di réceptionné du ma ne ubbi juma parce que ubbeeguñ ko bu boobaa moom ñëpp dinañ ko yëg incha allah ñëw mais tey dañ doon réceptionné devant le partenaire Al Ataa nga xam ne moo ñu financé jumaa ji di jumaa ju mag wax dëgg yàlla mais jumaa joo xam ne liggéey nañ ko liggéey bu mucc ayib te loolu ñëpp seede nañ ko mais ak 3 salles de classe plus une direction aussi pour franco-arabe ñu defal ñu ko gannaaw boo xamee ne ni demoon nañ ci ñoom jooytu ko jafe-jafe commune bi ci infrastructure yu jëm ci mbirum njàng mais ci lu jëm ci jumaa aussi ñu wuyu ñu ci ñu ngi leen di gërëm di leen sant waaye di gërëm aussi vraiment waa Sikilo ñi nga xam ne demandé woon nañ ko ñu dem wuti ko indil leen ko ñu approprier ko ànd ak ñun ci liggéey bi muy chef de village di imam di vraiment waa dëkk bi yëpp ñoom Alhassan ñoom ku lim daal da ngay juum doo matal quoi waaw ñoom Idi Ndiaye vraiment toute la jeunesse toutes les femmes de Sikilo bu sa fay nga xam ne ñaanal nañ ko sànq ñaan yàlla na ko fekk aljana firdawsi mu dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ko mos a mën a fàtte donc daal loolu la tey nag ñu doon def réception bi devant vraiment une forte délégation de partenaires bi ñëwee aussi ñu wax leen yeneen jafe-jafe yi nga xam ne am nañ fii parce que këy moom ndox ak courant mooy problème am ndox ak courant ak école mooy problème wala ma boole ci santé sax pratiquement toutes les 9 compétences dañ ci am jafe-jafe waaye ñu ngi ci nag di multiplier partenaires yi di def ay efforts ànd ci nag ak population bi maa ngi gërëm aussi vraiment toute l'équipe municipale bi nga xam ne ànd nañ ak man et tous les responsables de tous les villages tey ñoom ñoo fi daje le premier adjoint au maire El Hadj Dame Cissé madame Fat Top di adjointe au deuxième adjointe au maire monsieur Aliou Sine ak tout le bureau municipal ak tous les collaborateurs toute la jeunesse vraiment kontaan nañ daal tey ci bés bii nga xam ne am nañ ko di ñaan yàlla nag bés yi yàlla yokk ko am nañ yeneen partenaires yoo xam ne ñu ngi ci yoon bi di ñëw ñoom itamit ñuy ñaan yàlla ba ñu def bis bi gannaaw boo xamee ne def nañ réalisation. ci xayma ñaata koppar la ci projet bi dugal ci waaw loolu moom vraiment xamaguma ko sax parce que xam naa ne entrepreneur bi dina ci ñëw di ngeen ko jël dina ci ñëw mais je sais que c'est des millions parce que jumaa ji rek macha allah ku ko gis xam ne liggéey bu mucc ayib la. tey nag damay gërëm di sant sama seexandoor nga xam ne suma lépp la muy Modou Seck maire de Médinatoul Salam lu mel nii def nañ ko dëkkam xam naa ko ci. farlu pour dem wuti partenaire di nuyu aussi si sëñ Sidi Lamine mii nga xam na ni ci recherche de partenaire yóbbu nañ ñu dem nañ fi ba Alger bi ñu demee moom lañ àndal bañ demee c'est le xalif général des cadres Alhassan Hassan di ñaan yàlla yokku fanam moo ñu dalal ak Keita mii nga xam ne moo nekk président étudiant yi nga xam ne ñoo nekk Algérie waaye dëkk Sénégal biñ demee ñoom ñu dalal ñi ñooñu lañ waxante ak ñoom loolu tamit ñu ngi koy xaar muy lu rëy incha allah loolu nag yàlla ko yàlla indi te bu ko indee mu nekk njëriñu askan bi sëñ Sidi Lamine ñu ngi lay gërëm di la sant muy suñu dëkkandoor nag léegi wax dëgg yàlla këram gëm am ci Ndiassane kër gu mucc ayib la mënoon a faa tëdd jaaxaay foog naa ne këram ku fa dem xam ne waaye daf ko fa bàyyi ñëw fii ne day jaamu yàlla ci sancaali bi mu ñëwee gas na fa mini forage ma ngi fay équipé beneen teen di jàppale askan bi guddeeg bëccëg suba ngoon wax dëgg yàlla ñu ngi lay gërëm di la sant sëñ Sidi yaa xam li nga bëgg ci li la indi fii yàlla la yàlla def jox lu kawe sa njort en tout cas maa ngi gërëm ñëpp daal di sant ñëpp di gërëm journalistes yi ñi fi nekk ñëpp mënuma tudd rajo yi nga xam ne def nañ ko direct yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. en français rapidement. بعد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد نيابة عن نفسي وعن فريق العمل بمؤسسة العطاء وعن المتبرع الكريم أتقدم بخالص الشكر nee na ci turam ak ci turu délégation bi nga xam ne moom la àndal rawatina mbooloo ñi nga xam ne ñoom ñoo génneel seen xaalis ñu tabax jumaa ji ngi leen di jagleel ak cant gu amut fu mu yem. جزاكم الله خيرا على حسن الاستقبال وعلى هذا التكريم. الشكر للسيد مسيو ليمير وشيف دي فيلاج والسادة الحضور جميعا، لا أريد أن أنسى أحد منهم.
فجزاكم الله خيرا على هذا الاستقبال الطيب. nee na mu ngi leen di sant ci gàttandu gi nga xam ne ak dal gi nga xam ne moom ngeen leen dalal wàccee gi nga xam ne moom ngeen leen wàcceel fii ci dëkk bi nee na xeetu teraanga gu nekk matale na ci wàcc gi nga xam ne moom ngeen leen dalal nii fii tey waaye mu jagleel ci am nuyoo monsieur le maire ak ñi nga xam ne ñoom la àndal nee na su limee juum. وإن كان هذا العمل هو نتاج لما قاله النبي صلى الله عليه وسلم أن هذه الأمة كالجسد الواحد. nee na su fekkee jëf ji nga xam ne moom lañ fi def mooy résultat wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la muy wax ni xeet wii kat benn jëmm lañu. المتبرع الكريم الذي قدم هذا العمل نحن لا نعرفه وحتى لا نعرف اسمه وهو لا يعرفنا. mbokk mi nga xam ni moom moo dépensé lii ci yoonu yàlla ñun de xamuñu ko waaye sax xamuñu turam. وهو لم يأتي إلى السنغال يوما. te kooku it mësta dikk Sénégal. وحضر نيابة عنه اليوم الدكتور عبد الرحمن وموجود معنا. mu ne waaye tey mbokk mii di docteur Abdourahmane moo ko fi teew ak ñun. فهذا العمل قدمه هذا المتبرع الكريم الذي قرأ اسمه السيد مأمور الآن فاعل خير لم يذكر اسمه وأنا لا أعرف اسمه حتى الآن. mu ne jëf ji nga xam ne moom lañ fi def ki ko fi def turam xamuñu ko lii nga xam ne moom lañu xam ci tur bi mooy jëfkat lu baax defkatu lu baax te mayit loolu rek laa ci xam. فبداية من لم يشكر الناس لم يشكر الله. ci tàmbali ku dut sant nit ñi doo sant yàlla. فنحن ندعو الله عز وجل أن يخلف على هذا المتبرع الكريم أن يخلف عليه في ماله وفي أهله ما أنفق في هذا العمل وأن يلبسه لباس الصحة والعافية وأن يبارك له في رزقه. ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mbokk mi nga xam ni moo jël alalam def ko fii ci yoon yàlla yal na ko fa yàlla wuutalal lu gën waaye wuutalal ko ci njabootam te it defal ko ak wér ak jàmm. ونعرف أن عنده ابنة قد ألم بها المرض فنسأل الله عز وجل أن يشفيها وأن يعافيها شفاء عاجلا لا يغادر سقما. am na ci doomam koo xam ni mi ngi jànkonteeg feebar ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci ay yiw tabax bi nga xam ni moom la fi tabax yàlla may ko ci wér goo xam ni feebar dootu ci dellu siwaat. وأرجو من جميع الحاضرين ومن رواد هذا المسجد المبارك بإذن الله عز وجل في صلاتهم أن لا ينسوا ابنتنا هذه من الدعاء أن يشفيها الله عز وجل وأن يعافيها. mu ne ñi nga xam ni ñoo dëkkee jàkka ji di fi julli mi ngi leen di ñaan rek saa su ne ngeen di ñaanal doomam di jigéen jooju ak wér yàlla may ko wér ndax bëgg na ko torop. وأختم كلامي ببشارة النبي صلى الله عليه وسلم اشتقت إلى أحبابي. mu ne maa ngi tànk samay kàddu ci li nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni damay ñeewante ak samay soppe. فقال الصحابة أولسنا أحبابك يا رسول الله قال أنتم أصحابي. saxaaba yi ne ko ndax ñun bokkuñu ci say soppe mu ne ah kay yéenay samay soppe yéenay samay àndandoor. أما أحبابي فقوم يأتون من بعدي آمنوا بي ولم يروني. waaw mu ne yéen samay àndandoor ngeen waaye samay soppe ay nit lañu ñoo xam ne ñi ngi ñëw ci sama ginnaaw xamuñu ma mësuñu maa gis waaye dañ may topp. فالحمد لله عز وجل أننا يعني نفرح بهذه البشارات. mu ne ñun loolu la ñu war a bége. وأن النبي صلى الله عليه وسلم يشتاق إلينا كما نشتاق نحن إليه. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñeewante ak ñun bëgguñu comme ñun niñ ko bëggee. وسمانا أحبابه. mu tuddeenu ay soppeem. فنحن نحبه كما يحبنا صلى الله عليه وسلم. niki ñu nit dañ koy sopp comme moom ni ñu soppee te gisuñu. ونتمنى لقاءه.
ونتمنى رؤيته ña ngay ngéeju daje ak moom ña ngay ngéeju tase ak moom incha allah أن نشرب من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dajale ñu ak yonent bi mu nandal ñu nandal goo xam ni bu ñu ko xasee nandal dootul ñu maraat ba faw فهذه الشربة التي سنشربها من يد النبي صلى الله عليه وسلم في يوم سيكون أشد حرا من هذا اليوم الذي نحن فيه mu ne nandal googu nga xam ne moom la yonent bi di nandal ay soppeem keroog ca bés boobu dana daje ak bés bu tàngoor ga tar lool mu ne waaye keroog la yonent bi di nandal ay soppeem foofu أنا أقول هذا الكلام حتى نعلم جميعا أننا أمة واحدة mu ne wax ji boo gisee mu di ko wax pour feddali ni ñun ñëpp benn xeet lañu وأننا جسد واحد ñun ñëpp benn jëmm lañu قائدنا هو النبي صلى الله عليه وسلم ki yor valant bi nag jiite ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam والقرآن الذي نقرأه كتاب واحد نقرأه جميعا téere bi ñuy jàng muy alquran ji nga xam ni suba ngoon moom la ñuy jàng benn téere la وسنصلي اليوم كلنا جميعا إلى قبلة واحدة te ñun ñii tey dinañu taxaw julli te ci benn xibla la ñuy jublu لذلك أقول لا ننسى إخواننا في فلسطين ندعو الله عز وجل لهم bu ñu fàtte suñu mbokk yi nekk ci Palestine di jànkonte ki jafe-jafe yu méttee métti ñaanal leen yàlla dimbali leen وأن ينصرهم yàlla على teggil leen عدوهم وعدوهم nattu yi yàlla dimbali leen ci noon yi وعلى أعداء الله عز وجل الذي تكلم القرآن فيهم وتكلم بصفاتهم أحقر الشعوب على وجه الأرض أخبرنا القرآن وأخبرنا الله عز وجل بذلك mu ne borom subhanahu wa taala njëkk na nettali loolu ci alquranul karim ci doyadal gi nga xam ne moom la ñuy doyadal jullit ñi ak néew doole gi nga xam ne moom lañ leen néewal ونسأل الله عز وجل أن كما جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك لنصلي فيه أن نصلي يوما في المسجد الأقصى بإذن الله عز وجل منتصرين وأن تكون هذه الأمة أمتنا هي أعلى الأمم وأقوى الأمم كما كانت من قبل ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala nii nga xam ni moom la ñuy duggee ci jàkka ji bokk julli yal nañu yàlla may ndam ci Palestine ba nu taxawaat foofu bokk julli te baytul maqdis mooy ñetteelu jàkka jullit ñi ci kaw suuf suñu jógee Makka Médine baytul maqdis moom lañ ca teg moom la yonent bi wax ni ku ci julli benn rakka am nga yoolu juróomi téeméeri rakka jàkka yonent ba ko ci julli benn am nga yoolu junniy rakka jàkka kaaba ga ko ca julli am nga yool téeméeri junniy rakka kon ay jàkka la yoo xam ni place jullit yi yu am solo la ci kaw suuf أما يعني أختم بكل الطلبات التي طلبها السيد ألاج عليو مسلمير إن شاء الله عز وجل كل هذه الطلبات نحن يعني شركاء معه في هذا سنحاول بقدر المستطاع إن شاء الله أن نحقق منها ما نستطيع نحن مستمرون في هذه الشراكة وبإذن الله عز وجل سنحقق ما نستطيع منها بإذن الله تباعا وهو زارني بالمكتب وأيضا مسلمير زارني في المكتب في دكار ونحن يعني علاقتنا من فترة طويلة وإن شاء الله عز وجل تستمر المدة القادمة بإذن الله إن شاء الله حتى أهل الجسن هم شركاؤنا أيضا وأنا شخصيا لي علاقات طيبة جدا معهم وزيارتي إلى هناك مستمرة ومعنا السيد مختار كنت أيضا يعمل معنا وسكرتير في الجمعية معنا nee na du tëj ay kàdduwam lu dul dellu si it ci njàmbat yi nga xam ni monsieur le maire doon na ko jàmbat léegi nii di wax ni incha allah dégg nañ ko bu baax te dañ ci ànd ak moom suñu kéemtalaay kàttan nee na liggéey bi ñi ngi ci jógaguñ ci ñi ngi ci liggéey kon kem lu nu mane rek ci yi nga xam ne moom la fi jàmbat dinañ ko jéem a def ci suñu kéemtalaay kàttan incha allahu taala nee na ñoom ñëw nañu ko seet si fële ca Dakar ci bureau ba te it mbokk mi di Cheikh Bachir Kounta mbokk mu jege la te it ay wëllëreem yi nekk Njaasaan ay wëllëreem lañu day dem di leen ziyaare di fa jóge toujours di delluwaat ci bureau ba te am na kenn sax ku bokk ci ñoom koo xam ni seen secrétaire la mu ngi ci bureau bi mooy Cheikh Makhtar Kounta
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kon ci wax jee laay gàttal ñu samay kàddu di leen sant di leen gërëm